waaye ñun ban oto lañ ñu jox wala ma ko jox voilà kon mbokk yi ñu ngi tey jii nag la ñu tàmbali li nga xam ne nag moom moo di campagne électorale jëm ci élection législative yi nga xam ne jàpp nañu ko saa yow yaa ngi may gololoo de billahi yaa ngi may gololoo yi nga xam ne jàpp nañ ko ma xool taalal ma xool ñaata voilà kon mbokk yi ñoo ngi koy gis noonu li ngi tey jii dañuy tàmbale li nga xam ne nag moom moo di campagne yi jëm ci élection législative yi nga xam ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp na ko ci 17 novembre bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal waral nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Pastef fare ci département bu Mbacké li ngi tey jii ci guddi gi la ñuy tàmbale li nga xam ne nag moom moo di seen bu campagne waaye itam fas yéene jëm ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi ñoo ngi nii di waaj a départ ci KG bu Pastef kon nag dañuy wéy xam ne nag moom moo di image yi oto bi ci suñu ginnaaw da ki nga xam ne nag moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di nekk kon nag dañu xaar tuuti ñu gën a jege si départ moo di convoi bi gis ngeen ko noonu oto yi ña nga ne di dem léegi dañu xaar tuuti bu ko defee ñu mën a defar li nga xam ne nag moom moo di convoi bi gis ngeen ko noonu waaw say te nga bañ a tooñ bul ma tooñ bul ma tooñ Uso ba ma jeexal ay jo gars yi ñu wéel ba tey gis ngeen ko noonu ñi ngi waaj a démarrer li nga xam ne nag moom moo di convoi bi parce que yéen wër li nga xam ne nag moom moo di Mbacké bu subaa ñu continuer li nga xam ne nag moom moo di campagne yi kon nag minuit jot na campagne électorale yi tijji na ba tax ki nga xam ne nag moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké waaye itam andi ceeg ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay alliés génn nañu fas yéene doxantu ci biir Mbacké ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di ministre de l'intérieur joxe na ngir ñu mën a tàmbali li nga xam ne nag moom moo di campagne électorale yi kon nag gis ngeen ko noonu gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di oto yi bari nañu lool ñu fas yéene démarrer dugg waaye itam yi nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb wax na élection yi nag nañu ko def ci li nga xam ne nag moom moo di dal yar ak teggin loole nag jamono ji moom la ñu daal di tàmbalee kon nag nañu gën a wéyal di leen wan li nga xam ne nag moom moo di ci kanam gis ngeen ko noonu kon nag nañu continuer di la wan li nga xam ne nag moom moo di image yi ñu ngi fii ci département bu Mbacké ci KG bu Pastef bi nga xam ne nag moo jàkkaarloo ko en face Lamp Fall ñu fas yéene fee départ dugg biir Mbacké biir Mbacké fas yéene wan li nga xam ne nag moom moo di askan wi li nga xam ne nag waa Pastef ñu ngi koy daal di def waaye itam ak li nga xam ne am nañu ko ci département bu Mbacké waaye itam ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké génn ànd ak li nga xam ne nag moom moo di convoi bi kon nag
nañ leen ñu may tuuti bu ko defee ñu mën a départ ci li nga xam ne nag moom moo di Mbacké waaye itam ñenn ñi def li nga xam ne nag moom moo di seen ambiance donte na sax am nañu droit joxe li nga xam ne nag moom moo di spécimen yi waaye itam jàpp naa ne loolee suba dañu ko fas yéene def ndax guddi gi boo defee yu ni mel li nga ci bëgg dëgg mën na ko cee bañ a am kon nag nañu wëyal nañu xaar tuuti convoi bi daal di départ xaar leen tuuti convoi bi daal di départ ñu dugg biir Mbacké kon nag jamono ji xam naa ni ko waa département Mbacké di ko defee noonee la yeneen département yi di ko defee ndax droit bi am nañu ko minuit jot na am nañu droit dugg ci li nga xam ne nag moom moo di dëkk bi def li nga xam ne nag moom moo di seen campagne wane itam li nga xam ne nag moom moo di seen liste wane ki itam ki nga xam ne nag moom moo di seen tête de liste mu di Ousmane Sonko. waaw. soo kañ nga ñëw. kon nag mbokk yi gis ngeen ko noonu like leen waaye itam te partager li nga xam ne nag moom moo di live bi bu ko defee mu gën a yëg kon nag jamono ji convoi bi mi ngi daal di départ ñi ngi dugg biir Mbacké jamono ji nag convoi bi mi ngi bëgg daal di départ ñu dugg biir Mbacké wan leen li nga xam ne nag moom moo di li fi xew mu di journée bi nga xam ne nag moom moo di journée ana oto ba yow mun la ana oto ba Fall taxawoon na fii léegi voilà kon mbokk yi gis ngeen ko noonu dañu dugg ba tey ana Fall ana mu voilà kon mbokk yi an sa micro dañu xaar tuuti an sa micro man sama micro bi dafa jeex Fall gis ngeen ko noonu aywa léegi ci kanam tuuti rek ñu dugg biir Mbacké ku séenee continuer li nga xam ne nag saa yow xanaa bëggoo jàmm nga jàpp digg saa daal nii rek yow bëggoo jàmm de ndam rek incha allah waaw lool yàlla baax na voilà kon ayca bul dëgg caméraman fu leen taxaw leen wut leen fu baax ngeen taxaw ayca loolu ndorteelu campagne yi fii ci diwaan Mbacké gis ngeen ko noonu mbokk yi ñu wëyal ba tey di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi dañuy wëy ba tey di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi di waaj a dugg ci biir doo ma jël ci biir li nga xam ne nag moom moo di def bref ngay def voilà kon mbokk yi wéy leen di li nga xam ne nag moom moo di partager live bi waaye itam di j'aime bu ko defee mu gën a mën a yéeg ci kanam tuuti daal des na départ dugg ci li nga xam ne nag moom moo di ci biir Mbacké fas yéene def karawaan bu sew tourné waat waaye itam fas yéene itam bàyyi ba suba kon nag lu ñu wëyal di demal li nga xam ne nag moom moo di image yu mbokk yi gis ngeen ko noonu ñu ngi dugg ci biir ñu ngi dugg ci li nga xam ne nag moom moo di ci biir Mbacké ñu ngi départ fas yéene
Cheikh ñëwal yëg ni watal ni ci biir nga saa ñun bu nekkoon ci kanam mooy dàq de moom lay lijjanti ah ok gis ngeen ko noonu ñu ngi waaj a tàmbali li nga xam ne nag moom moo di caravane bu foo nekkoon sama Allahu akbar moi je ne comprends pas aujourd'hui waaw Aïcha ñu wëyal mbokk yi ba tey aussi yéene démarré li nga xam ne nag moom moo di campagne minuit jot na ba tegal ay simili mbokk yi kon nag ba tegal fukki minute ak juróom campagne yi tàmbali na door na niki tey jii ci 27 octobre waaye itam ngay jëm ci li nga xam ne nag moom moo di le 15 novembre kon nag nañu wéyal ba tey di leen wan li nga xam ne nag moom mooy fas yéene xew si nga xam ne nag moom moo di ci département bi kon nag dee ñu xaar saa bu ñu xëyee des na leen indil li nga xam ne nag moom mooy information yi nga xam ne Pastef mi ngi koy def ci li nga xam ne nag moom moo di département bu Mbacké rawatina li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal ñu ëpp ci Sénégal yi ñu bëri ci Sénégal yi doon ko xaar ginnaaw bi nga xamee ne nag kii du njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp na ko ci 17 novembre bii waral nag ñu ki tey jii la ñuy tàmbali li nga xam ne nag moom moo di campagne yi jëm ci li nga xam ne nag moom moo di 17 novembre bu ko defee bu ñu see yeggee li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi mën a tànn ñi leen neex teg leen ci la nga xam ne nag moom moo di pencu ndawi réew ma gis ngeen ko noonu gis ngeen oto yi ñi ngi def li nga xam ne nag moom moo di caravane fas yéene dugg biir Mbacké mbokk yi fàttali leen ba tey ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di candidat yi bokk na ci ki nga xam ne nag moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké Ahmadou Lo waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di soxna Fatma Mbodj waaye itam ak ki nga xam ne nag moom moo di Khady Sow ci noonu itam ak ki nga xam ne Awa Seck ak ki nga xam ne nag moom moo di Awa Seck kon nag nañu wëyal ak Cheikh Bara Ndiaye ñi nga xam ne investir nañ ci li nga xam ne moom moo di liste nationale bi mu di Awa Seck ak itam ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye ci noonu itam bokk na ci candidat yi nga xam ne nag moom moo di candidat département bi mu di Diogomaye Diaw Khady Sow l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké soxna Fatma Mbodj waaye itam ak ki nga xam ne nag moom moo di Ahmadou Lo ñoom la Ousmane Sonko tànn ngir ñu fas yéene dem ci la nga xam ne nag moom moo di pencum ndawi réew ma fas yéene teewal li nga xam ne nag moom moo di département bu Mbacké gis ngeen ko noonu oto boobu ci sunu kanam ki ngeen gis noonu nag moom moo di Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi jégalu nag léegi mi ngi noonu dañuy fas yéene départ rek dugg ci biir mbokk yi waaw ay ca mbokk yi nañu wëyal di lemal li nga xam ne nag moom moo fi xew fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi nga xamee ne nag léegi tey jii la campagne yi daal di tàmbali ñu fas yéene jëm ci li nga xam ne nag moom moo di 15 novembre noppalu 16 17 ñu daal di dem voté ji que le meilleur gagné bu ko defee kenn ku nekk xam kala man waaye itam nga jox li nga xam ne nag moom moo di sa loxo est-ce que dinaa mën a jàppandu bii da mooy këpp de gis ngeen ko noonu ba tey mbokk yi ñu wëyal di leen wan li nga xam ne nag moom mooy xew fii ci département bi dañuy wëyal mbokk yi nis tuuti rek des na départ dugg ci biir bu ko defee li nga xam ne nag
moom moo di askanu Touba waaye itam li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi mën a xew campagne mën a xam campagne yi nan lay demee fii nga xam ne nag moom moo di ci département bu Mbacké ngeen ci ànd ak chaîne bii di Buzz 221 HD kon nag wéy leen di abonné waaye itam tey j'aime li nga xam ne nag moo di vidéo bi bu ko defee ñuy gën a mën a am gën a sawar di leen wan li nga xam ne nag moom mooy xew fii ci département bu Mbacké fa séeni ci ànd ak yéen nag ba keroog campagne yi di jeex maanaam ànd ceeg yéen ba le 15 novembre waaye itam ñu noppalu 16 17 bu ñu ca yeggee ku nekk dem xool kala neex nga daal di koy voteel mu teewal la ca la nga xam ne nag moom moo di pencum ndawi réew mi mbokk yi mu teewal la ca la nga xam ne nag moom moo di pencum ndawi réew yi kon nag mbokk yi ñoo ngi jégalu na gis ngeen ko noonu ñu ngi waaj a départ pour dugg oto yi bari nañu loolu bi dugg na loolu mbokk yi kon nag nañu dugg bu baax a baax wéy leen di abonné waaye itam tey j'aime li nga xam ne nag moom moo di vidéo bi bu ko defee ñu gën a am cawarte di leen wan li nga xam ne nag moom mooy xew ci département bu Mbacké bi mbokk yi kon nag mbokk yi ay coo yéen a ko gisandoo noonu jamono ji nag day tourné voilà kon mbokk yi gis ngeen ko noonu wéy leen di abonné ñu ànd ak yéen ci li nga xam ne nag moom mooy xew fii ci département bu Mbacké mu di journée bi njëkk ginnaaw bi nga xamee ne lii di campagne yi tijji na minuit jot na kon ba tegal li nga xam ne nag moom moo di ñaar fukki minute ak benn kon nag nañu wéyal ba tey ànd ak yéen dugg ci li nga xam ne nag moom moo di ci biir département bi wan leen li nga xam ne nag moo fi daal di xew yéen ci ànd ak chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saatu na rek di ànd ak yéen ci événement yi nga xam ne nag moom mooy xew fii ci département bu Mbacké mbokk yi abonné leen waaye itam tey j'aime di nga xam ne nag moom moo di vidéo bi oto boobu ngeen di gis noonu ñaari garde corps yi taxaw ci la ki nga xam ne nag moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké di tête de liste bu département bu Mbacké moo nekk ci oto boobu ngeen daal di gis kon nag des tuuti des na départ dugg ci li nga xam ne nag moom moo di ci biir bu ko defee man leen wan li nga xam ne nag moom moo di ambiance bi waaye itam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pastef nan la ñu fas yéenee defee li nga xam ne nag moom moo di seen i campagne nan la ñu koy daal di doxalee loole nag des na ko xam ci kanam tuuti kon nag nañu xaar tuuti rek bu ko defee ñu mën a dugg ci biir Mbacké Bawal ginnaaw dëkk bu sell boobee nga xam ne nag moom moo di Touba dañu fay aaye li nga xam ne nag moom moo di politique waral ki nga xam ne moom moo di honorable député sàkku ci bépp militant ñu tasee ci li nga xam ne nag moom moo di KG bu Pastef bu fas yéene campagne waaye itam wanale li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal kii seen tête de liste nationale mu di Ousmane Sonko ku ne nag xam na ne depuis 2019 ba léegi kii nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko nekkul benn yoon li nga xam ne nag moom moo di tête de liste mu mel na nag occasion la ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriotes yi occasion bu rëy la mu mel na nag occasion bu rëy la ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriotes yi donte ne yàgg nañu bëgg ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko participer ci li nga xam ne nag moom moo di ay élection say bu ma toog yaay wala wara fay dugg de baal naa la kon bi dira na ngi fi yow koy wër ko bu la ñoree gis ngeen ko noonu mbokk yi ñi ngi bëgg a départ ngeen di gis mu nekk ci oto bi sol yëre bu bula bi mooy ki nga xam ne nag moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké di tête de liste bu département bu Mbacké waaye itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko moo doon tête de liste nationale mu mel na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi yàgg nañoo bëgg ki nga
xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko depuis élection 2019 ya mu mën a participer ci li nga xam ne nag moom moo di ay élection waaye itam nekk li nga xam ne nag moom moo di tête de liste bi kon nag occasion la bu rëy ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriote yi kenn mënul kenn ay co nañu wéyal mbokk yi nañu wéyal dugg ci biir convoi bi mi ngi daal di départ kon nag jamono ji mën nañoo wax ne lépp daal dina yemb def convoi dugg ci li nga xam ne nag moom moo di biir dëkk bi mën a kon ne gis ngeen auto communication bi mu di camion boobee nga xam ne nag mu ngi daal di gis jamono ji non déet ci wurtu dugg fii gis ngeen ko noonu mbokk yi ñoo ngi dugg ci biir Mbacké ñoo ngi dugg ci biir auto communication bi moom ngeen di gis noonu ci ginnaaw muy camion boobee nga xam ne moo nekk ci suñu ginnaaw mbokk yi kon nag gis ngeen ko noonu mbokk yi nañu wéyal abonné leen tey partagé li nga xam ne nag moom moo di live bi waaye itam tey j'aime li nga xam ne nag moom moo di vidéo bi bu ko defee ñu gën a mën a wéyal waaye itam lii nga xam ne nag moom moo di vidéo bi mën a continuer mbokk yi auto communication bi moom ngeen di gis noonu mbokk yi gis ngeen ko noonu moo di camion boobu mooy auto communication bi kon nag ñuy waajal na li nga xam ne nag mooy seen campagne waaye itam bés yéene koo def mu mucc ayib lool kon nag nañu wéyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi muy premier jour boo xam ne nag ci la li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi mu di campagne yi bokk ñu tàmbali ko ni ki tey jii waaye itam ànd ci ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké nekk itam tête de liste bu département de Mbacké mbokk yi bokk na ci candidat yi ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Thioro Mbacké muy tête de liste bu Pastef fii ci département bu Mbacké waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Ahmadou Lo ci noonu itam ak ki nga xam ne moom moo di Soxna Fatma Mbodj nekkoon na fi député ci législative yi nga xam ne nag moo fi daal di jàll waaye itam kii nga xam ne nag moom moo di Diomaye Diaw nekk maire bu Sadio tamit dina participer ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi non de yoruma ko participer ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi moom maire bu Sadio di Diomaye Diaw ci noonu itam ak ki nga xam ne moom moo di Khady Sow fu seen bokk ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy teewal département bu Mbacké foofee ca pencum ndawi réew mu mbokk yi kon nag may leen ñu tuuti ba defee ñu jël li nga xam ne nag moom moo di convoi bi bu ko defee ñu dugal li nga xam ne wala li nga xam ne nag moom moo di convoi bi kon nag mbokk yi nañu wéyal bu baax di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi gis ngeen ko oto boobu ci sunu kanam ngeen di jàkkaarlool ci lekk ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Thioro Mbacké di tête de liste bu département de Mbacké ci la daal di nekk gis ngeen ko noonu waaye itam gis ne li nga xam ne nag moom moo di garde du corps yi ni ñu taxawee ci li nga xam ne nag moom moo di wetam kon nag jamono ji mel na ne li nga xam ne nag moom moo di campagne yi tàmbali na waaye itam fàttali leen waxi ki nga xam ne nag moom moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag ni ki démb ba mu génnee sàkku na ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy candidat yi ñu bës yéenee campagne ci li nga xam ne nag moom moo di jàmm waaye itam yëkkati ay kàddu yu rafet bañ a yëkkati kàddu yoo xam ne nag day féewale li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi kon nag message boobee nga xam ne nag ni ki démb kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko jamono ba nga xam ne nag ma ngay janoog taskatu xibaar yi j'espère que ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di candidat yi dégg nañu ko waaye itam fàttali leen ba tey ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi ngi noonu ci sunu kanam waaye itam ànd ceeg ki nga xam ne nag moom moo di ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko kon nag nañu daal di wëyal di leen wan li nga xam ne nag moo fi daal di xew fii ci département bu Mbacké mbokk yi nañu wëyal campagne yi ni mu tàmbalee
oto yu bari nañu lool waaye itam nit ñi bari nañu lool est-ce que loolee dana daal di continuer bala 15 novembre loolee nag des na ci xam dara ndax saa bu set incha allah danañu leen wàccal ci li nga xam ne nag moom moo di terrain bi fas yéene leen teewan li nga xam ne nag moom mooy xew waaye itam ak ni nga xam ne moom la Pastef di campagne ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal mbokk yi waaye itam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo teewal Ousmane Sonko fii ci département bu Mbacké wala sax ma ne département bu Mbacké fas yéene leen a teewal ca pencum ndawi réew ma tête de liste bi mooy ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Thioro Mbacké waaye itam ki nga xam ne nag moom moo di coordinateur bu Pastef départemental di ki nga xam ne nag moom moo di Ahmadou Lo bokk na ci ñi nga xam ne nag dañuy daal di participer ci élection législative yi fas yéene teewal département bu Mbacké ca pencum ndawi réew ma ci noonu itam xamaat nañu ci député boo xam ne nag xam ngeen ko waaye itam mu participer woon ci li nga xam ne nag moom moo di législative yi ñu génn mu di Soxna Fatma Mbodj waaye itam bokkaat na ci keneen mu di ki nga xam ne nag moom moo di Diogomaye Diaw nekk itam maire bu Sadio moom bokk na ci ñi nga xam ne nag danañu participer ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal waaye itam Sénégalais yi fas yéene voté yi 17 novembre tànn ña leen neex yu fas yéene na teewal te la nga xam ne nag moom moo di pencum ndawi réew ma fàttali leen ba tey lii nga xam ne nag moom moo di liste yi bëri na lool ci Sénégal waaye itam bëri na ci li nga xam ne nag moom moo di département bi ana lan bu bis ba ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sénégalais yi ban la ñuy choisir dañuy choisir liste bi nga xam ne nag Ousmane Sonko moo ci nekk mu di Pastef les patriotes wa ila dañuy choisir li nga xam ne nag moom moo di ànd sàmm sa kàddu ci noonu itam ba xam dañuy choisir li nga xam ne nag moom moo di wàllu takku wàllu waaye itam dañuy choisir li nga xam ne nag moom moo di jàmm ak njëriñ bu Amadou Ba loolee nag des na ko xam bu ñu yeggee ci li nga xam ne nag moom moo di 17 novembre ginnaaw bi nga xamee ne nag ji nit ñi ndékki nañu waaye itam fas yéene dem voté ji xool ka leen neex te liste ba leen neex waaye itam fas yéene koo wotal mu teewal leen ci la nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew mu mbokk yi kon nag nañu wëyal kon nag dañuy wëyal bu baax kon nag dañuy wëyal bu baax a baax mbokk yi di leen wan ñu ngi dugg ci biir Mbacké ñu ngi dugg ci biir gis nañu li nga xam ne nag gis ngeen garde corps yi jamono ji ñu ngi topp ci convoi bi waaye itam topp ci ki nga xam ne nag di voye ci sécurité ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké di l'honorable député waaye itam nekk tête de liste bu département bu Mbacké teewal fi ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko muy coalition bi di Pastef fas yéene demee ci li nga xam ne nag moom moo di bannière boppam Pastef dafa demee ci li nga xam ne nag moom moo di bannière boppam àndut ak kenn defu ak kenn li nga xam ne nag moom moo di coalition est-ce que dana yomb ngir ñu am la nga xam ne moom la ñu daal di bëgg ca pencum ndawi réew ma comme ni ko ñenn patriotes yi di waxee ne 150 députés la ñu bëgg ca la nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew ma est-ce que loolee dana yomb ndax bi élection législative yi nga xam ne ci la ñu nekk élection législative yi ñu nekk Ousmane Sonko dafa préféré dem ak coalition bii nga xam ne nag moom moo di Pastef est-ce que dana yomb li nga xam ne nag ñu ngi koy dégg chaque jour mu di 150 députés yooyu nga xam ne nag kii di Ousmane Sonko wala sax ñenn ci patriotes yi bëgg nañ ko ca pencum ndawi réew ma est-ce que loolee dana nekk loo xam ne nag lu yomb lay daal di doon loolee nag des na ko xam ci 17 novembre bii nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal Bassirou Diomaye Diakhar Faye di njiitu réewu Sénégal ginnaaw ba nga xamee ne nag des na pencum ndawi réew ma jàpp ne nag la ko waral du ñu jàpp ne nag la ko waral du leen lu dul ña nga xam ne nag dañ faa nekkoon bëggul woon lu dul bloqué li nga xam ne nag moom moo di bëggul woon bloqué li nga xam ne nag moom moo di liggéey bi nga xam ne nag gouvernement bi ñoo fi nekk ñi ngi koy daal di def mu mel na nag ca
ci loolee la daal di sukkandiku tas li nga xam ne nag moom moo di assemblée nationale jàpp élection yi 17 novembre waral nag jamono ji niki tey jii jamono ji ñuy àddu di wax ak yéen campagne yi tàmbali na ñu ngi dugg ci biir Mbàkke waaye itam yenn ñi bés yéenee wane li nga xam ne nag moom moo di spécimen yi loolee nag jàpp naa ne spécimen yi moom suba lañ ko mën a joxe ndax bu ñu ko joxee heure bi la ñu ca bëgg dëgg-dëgg duñu ko am saa wàññil tuuti waay waa ji yegsi wala ñee daw si rek mi ngi noonu gis ngeen ko noonu ay co oto boobu ngeen di gis ci la Cheikh Thioro Mbacké nekk ba tey gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di ay garde du corps am jege nañu ko lool bëgguñ kenn ku ko laal kon nag nañu wëy ànd ak convoi bi wan leen lépp loo xam ne moom mooy daal di xew fii ci département bu Mbacké mbokk yi ay co nañu wëyal premier jour campagne bi nga xam ne nag ni ki tey ji ubbi na waaye itam ñu ànd ceeg ki nga xam ne moom moo di tête de liste bu département de Mbacké mu di Cheikh Thioro Mbacké di l'honorable député bokkoon ci député yi nga xam ne nag ñoon seen ko noonu ay ca nañu wéyal dafa am problème ay ca kon mbokk yi gis ngeen ko noonu ñu ngi dugg ca biir a biir Cheikh ay ca kon mbokk yi gis ngeen ko noonu nañu wéyal candidat yi nga xam ne investir nañ leen ci liste nationale bi teg ci itam ñu nekk li nga xam ne moom moo di ay doomi Touba bokk na ci ki nga xam ne moom moo di Awa Seck waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la loolu fii ci réewum Sénégal bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy investir ci département bu Mbacké tête de liste ba di ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Thioro Mbacké waaye itam ka ca topp di ki nga xam ne nag moom moo di Soxna Fatma Mbodj ka ca topp di ki nga xam ne nag moom moo di Ahmadou Lo waaye itam ka ca toppaat di ki nga xam ne nag moom moo di Khady Sow ka ca toppaat di ki nga xam ne nag moom moo di Diomaye Diaw nekk itam maire bu Sadio fas yéene teewale li nga xam ne nag moom moo di ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa département bu Mbacké fas yéene leen teewal ca la nga xam ne nag moom moo di pencum ndawi réew ma fas yéene leen faa nekkal liggéeyal leen lépp loo xam ne nag moom la ñu daal di bëgg bu ko defee ñu taxaw ci kon nag jamono ji li des ci li nga xam ne nag moom moo di ñu mën a dem ci la nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew ma yàggatul benn yoon anam min ci suuf ay ci kon mbokk yi nañu wéyal di leen wan li nga xam ne nag moom moo di li fiy xew nañu wéyal gis ngeen ko noonu mbokk yi ray ko ba mu dee ay co mbokk yi gis ngeen ko noonu ñoom yi romb ay nit ñu naan Pastef rek loolee nag des na ko leer des na leer ci li nga xam ne nag bis bu ñu loolee nag des na leer bis bu ñu demee ci li nga xam ne nag moom moo di urne yi mbokk yi wala mi ngi noonu bàyyi ci xel baax na kenn ca kanam gaañaa nga fa directeur cadre de vie Massa Sène moo nekk directeur campagne ci département bu Mbacké bàyyi kii naa ànd ak ñi nga xam ne jël sumaale nag dégg wàcc sur le terrain ngir mu leen a mayo voilà kon mbokk yi gis ngeen ko noonu dañu woyam ba tey di leen wan li nga xam ne nag ñu ngi jaay Sénégal yi bañ fan leen jot na ba tegal ay simili mbokk yi du ñu def lenn lu dul di leen wan li nga xam ne moo fi daal di xew alimentaire am fii ci réewum Sénégal lépp kon ñu ngi xaaral nan lañ ko fas yéene doxalee ginnaaw dañu wëyal bu baax a baax pour le moment doole ci gaar bi mooy xew fii ci département bu Mbacké nga xam ne moom mooy gaar bi gis
nga oto si kanam waajaa ngay yéeg daal gaal bi dañ daw yëpp am nañ ci ay xalaat ndax kii di jóori dégg wàllum lii di dem ak dikk nee nañu am nañ ba lii di wàllum ferro bi wàllum saxaar yi ci réewum Sénégal ba nga xam saxaar yi moom mooy xew ci département bu Mbacké bi bu kii ànd ci yéen léwal lépp loo xam ne kon nag tey ci la tàmbali des na ànd ak yéen waaye itam bu ko defee li nga xam ne moom moo di Sénégalais yi mën a voté waaye itam teewal leen ci leen xam ne Sénégalais yi ñu koy daal di dund ay daal di mën a saafara rawatina ñi nga xam ne ci département bi bokk na ci département yi nga xam ne naawal nañ leen ay itam bokk na ci département dafa ñëw bokk ci langue yoo xam ne wala wàññi campagne mën nañoo jàpp ne ñi nga xam ne nag moo di gouvernement bi nekk bu demee ci li nga xam ne nag moo di dana yomb ba moom la ñu diggaale boo xam ne nag du nekk loo xam ne nag du ñu bloqué la ndax jàpp naa ne du ñu voté mukk loo xam ne nag dafay gaañ ñi nga xam ne moom moo di Sénégalais yi ndax loolee rek ñu daal di diggaale ki nga xam ne moom moo di askan wi li ko démb nag li nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye te jamono ba nga xam ne nag ma ngay jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi ma ngay sàkku ci bépp koo xam ne politicien nga waaye itam participer ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative nga daal di ànd ak daal ñu bay waaye itam ba ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw kon nag defe naa ne message boobu nga xam ne rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye defe naa ñi nga xam ne rek ñoo di candidat yi dégg nañu ko waaye itam dañu ko séenee ñëpp loolee nga xam ne nag kii di Diomaye Faye sàkku na ko ci ñoom. Ndiaye ferme na Ndiaye waaw ferme bi dama see pour Sanya par voilà kon mbokk yi dañuy wëyal ba tey dañuy wëyal ba tey di leen li nga xam ne nag moo fi daal di xew élection législative dañuy waajal muy premier jour bi nga xam ne nag ci la ñu tàmbali li nga xam ne moo di campagne mooy fële nga xam ne mooy assemblée nationale seet nañu daal di jéem képp koo xam ne nag dugg nga ci li nga xool fa la neex te la doy nga jàpp ne boo ko votelee nga bëgg ci li nga xam ne nag mooy Sénégal wala sax dana daal di yóbbu ku yor baaba jàpp naa ne yëpp di waajal boo leen sax taw de sax loo xam ne nag daanaka di gaañ maanaam loo xam ne nag ab ndaw yebal leer ñu nga xam ne si campagne bi jàpp naa ne loolu daanaka lañ ci yegg si Sénégal yi boo xam ne kon nag li ñu wéyoon li ñu wéy ñaar 217
noonu oto boobu ci sama kanam wala ñu jël yoonu doyal bi kanam naa ci xam dara waaye léegi fi nga xam ne moom mooy instant kon foofu lañ toll karawaan boobu naa leen la ca kanam fële ci ginnaaw ak oto yi ba dem ci wóor yi kon voilà kon mbokk yi ngeen ko noonu nañu wéyal ànd ak yéen réewal li nga xam ne rek moom moo di xew fii ci département bari premier jour li nga xam ne rek campagne électorale campagne législative nga xam ne ci lañu jëm lépp loo xam ne rek waaye premier danañ ci ànd ak yéen dina ci ànd ak yéen durant li nga xam ne rek moom moo di campagne bi moom moo di yéen beneen téléspectateur ana kan moo daal di gagné li nga xam ne moom moo di élection yàqu ma ko de yàqal ko ma yàqal ko ba yàqal ko waaye ma demee 212 spectateurs internet Leral TV comme ni leen ko waxee woon ba tey ñoo ngi fii ci caravane Cheikh Thioro Famara Serigne Cheikh Thioro Mbacké caravane bu am solo ci département Mbacké moom mooy Limiera xaar sama terme bi ñëw moom mooy Limiera tey ñoo ngi fii ci département de Mbacké bopp sama tànk ko moo leen wan li nga xam ne moom moo di projet bi ba tey ñi seetaan Leral TV ñu ngi mi ngi naan Sonko rek Novembre tey ñu ngi sant spectateurs yi Ori Baldé Tamsir Touré et tout yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax tabarkalla am na solo spectateur internet Leral TV ana ku des yow ana ku leen ko waxee kon nag mbokk yi dañu wéyal di leen wan li nga xam ne moo fi daal di xew gis ngeen ko noonu oto boobu ci sunu kanam ci honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di leen mbokk yi ki nga xam ne moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di nekk kon nag des na ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di campagne yi voilà 15 numéro 16 dafa defee nag daal di voté ci li nga xam ne rek moom mooy élection yëpp koo xam ne rek
Mangore dina doon baaxul de wàcce suuf Seen Ndiaye moom la ñu àndal keppal ma li ba pare keppal ma li ba pare moom la ñu àndal li nga xam ne mais laaf nag xool ko bal ngaa jënd xool ko bal ngaa jënd li nga xam ne nag dañu wëyal di leen wan li nga xam ne moom mooy daal di xew département bu Mbacké li nga xam ne nag campagne laaj di tàmbali li nga xam ne moom moo di département bu Mbacké waaye itam ak yeneen yi nga xam ne nag moom moo di département mbokk yi campagne législative yi tàmbali na ci képp koo xam ne faaw daway wax li nga xam ne nag moom moo di askan wi. ah waaye trippé nag 208 wax ci li nga xam ne nag moom moo di waxaat li nga xam ne moom moo di askan wi wax ay li dina métti de loolu sax nii day pay man ñàkk yi nekk mais am na xanaa kay ñu ngi woy tool rek waaw dañoo ñoo ko teel jaar ci waaye dañu wéyal ba tey yooyu nga ànd ak seen ñu koy defee saa su ne événement boo xam ne xew na muy ci département bi dina wàcc ci li nga xam ne rek mooy terrain bi ànd ci yéen tey nag ñu ànd ak kii def naa fi yow gis ngeen ko noonu mbokk yi gis ngeen ko noonu nañu wéyal di leen bi daal di xew mbokk yi oto yi bari nañu lool waaye itam nit ñi bari nañu lool te da ngay gis li nga xam ne nag ci mbokk yi kon nag lépp loo xam ne ñu ngi ci di nga uf nag uf ma de wala sax waaw bu gën a 15 novembre dégg nga leen ko wala ci li nga xam ne ñu doon yebaate ñu njëkkantiwul kër ko di jublu di fi jëlee li nga xam ne yoon suuf rek moom naqari nag waaye itam tey ak li nga xam ne moom moo di notification bi lépp loo xam ne buy dugg ci li nga xam ne moom mooy seen bi wala sax information da ngeen bokk ci li nga xam ne dina koy jëfandikoo kon nag dañu wéyal
ñu ñëw ba tey li nga xam ne nag moom moo di département bi jamono ji dañoo def moom moo di combat aussi ñëw bu ko defee am fekk ñi nga xam waaye itam day activé yi nga xam ne moom moo di nañu wéyal mbokk yi oto boobu ci sunu kanam fukki rek nga xam ne nag moo di chef dal di nekk yëppoon sam député non la talu mo nañu wéyal campagne yi yëpp koo xam ne nag daal dama mën naa ci nga xam ne moom moo di tere dégg nga sum minuit jot na ba tegal ay simili ñu wéyal mbokk yi ñu wéyal Botalu lo mal mon. Battery bi wala lamb daa doon sakanal de dafa commencé wàcc moo tax dama ñam nit ñi bari nañu doon gis ngeen ko noonu nañu wéyal li nga xam ne moom moo di convoi pour li nga xam ne moom moo di Mbacké bu ko defee mu di signe bi nga xam ne nag day wane ne lii nga xam ne moom moo di campagne yi daal di tàmbali fépp ci Sénégal waaye itam nekk jërë ngeen jëf téléspectateur Info 7 TV ak leer yi comme ni ñu leen ko waxee ñoo ngi fii ci Karawaanu honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi ci département de Mbacké di fi wane lu am solo gis ngeen cortège bi oto yi bëri na tabarkàlla macha allah ngeen ni ubbee campagne yi nga xam ne nag cortège bu am solo ngeen ko département de Mbacké yi te yëngu na ci li nga xam ne nag moom moo di le 15 novembre ngeen ko bëgg noonu honorable ñu génn le 15 novembre honorable ñu génn campagne bi ñi nga xam ne campagne bi le 16 ñi nga xam ne ñooy Sénégal yi ak ñi nga xam ne ñooy daal di léegi ci ñu ngi gërëm Modou Touré Modou Khayri Ahmed wuli génn na ay garab ay waay oto boobu ci bu wara ay ñëw nag ki nga xam ne nag honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di nekk ñu wéyal maa ngi dem de xam nga teen wala maa ngi dem de bii baax nelaw sax waaye dañuy jóg gën taxaw seen buntu kër di xool lan moo xew 150 waaye ñu may signalé ñoo bon kii laa wax ñu may signalé ñii du ñu nit ñu baax may liggéey Keba ni ngeen ma baarawaat des na bari de gisuma ko doon Keba des na bari ñu wéyal mbokk yi gis ngeen ko noonu sonorisation bi moo daal di nekk ci kaw mbir gaay njëkk a ñeme rek ñu doxal bi ak Serigne Ba gaay njëkk a ñeme waaw fi nga njëkk ñeme la boulevard bu Ndoyeen fi nga njëkk a ñeme rek lan la ci ngalama jàmbaar directement loolu yaa gën a jaw directement loolu yaa gën a jaw as journaliste ay ca lancé waatal léegi tey ñi nga xam ne mooy wax naa leen ko ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amale woon mitinam ba nga xam ne ba 3 heures du matin mbooloo mi dañuy dëgg di ñëw xamoo ci suuf la ñuy génne wala boobu noonu duñu ko fàtte boulevard a ngi noonu waaye bu ñu fàtte le 10 février 2023 waaw ñun romb nañ nga ñëw élection yi nga xam ne nag woon na ngir yéen Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye jamono jooju lañ koy électé woon waaye gis nga ko xamante moo bu yàgg si yi nga xam ne nag moom la ñu daal di jëm jamono ji waaye ci kanam di ko aussi ne loolu yàlla dogal ay ca boulevard la ñuy li nga xam ne
moom moo di campagne daal di tàmbali fas yéene ko Saliou Mbacke mu takk fépp moom moo di le 15 le 16 ñu noppalu le 17 Sénégal yi dugg ci xool keneen ne ñu daal di koy voté daal di dem dal ci dem ko felaw suba joxe yaa ngi yàqal de yàqal ko xam ne mooy dëkk moom oto bii laa la def ko ñu ci kanam mooy ay ca mbokk yi dañuy wëyal mbokk yi Bébé gudd na lool ba tey oto yi jeexagul di génn wala xool ci li nga xam ne moom moo di koñ bi zumba gis ngeen ko noonu dañu wëyal mbokk yi dañu wëyal wan li nga xam ne moo fi daal di xew gis ngeen ko oto yi bari nañu lool nit ñi bari nañu lool waaye itam andi ceeg ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñu ubbi li nga xam ne nag moom moo di seen campagne ginnaaw bi nga xam ne nag minuit jot na ñu tàmbali ko waaw ci li nga xam ne moom moo di la 27 ba yéene jëm ci li nga xam ne nag moom moo di fàttali leen ba tey ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di candidat yi bokk na ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Lo Cheikh Thioro Mbacké di département Mbacké waaye itam soxna Fatou Mbodj xam ngeen ko parce que woon na élection législative yi nga xam ne si moom la ñu daal di waxaat ci keneen mu di moom moo di Amadou Lo bokk na ci li nga xam ne nag moo di élection législative daal di dëgmal kon nag ba ngay fàttali leen ki nga xam ne nag moom moo di soxna Khady Sow bokk na ci li nga xam ne nag ba si yéene nañoo teewal li nga xam ne nag moom moo di département Mbacké foofee ca pencum ndawi réew ci noonee itam ànd ceeg ki nga xam ne nag moom moo di Diomaye Diaw di maire bu Sadio moom nag dana daal di dem foofee ca pencum ndawi réew bu fekkee li nga xam ne nag ñoo koy dagal li nga xam ne moo di Sénégal yi jox nañu leen ko comme ni ñu ko doon toogee bu ko defee ñu mën a dem teewal li nga xam ne nag moom moo di département bu Mbacké wala sax Sénégalais yëpp aussi ci penc ndawi réew mi nga xam ne nag moo di seen i jafe-jafe di wax li nga xam ne nag moom moo di seen i bëgg-bëgg lépp loo xam ne Sénégalais yi soxla nañu ko wala sax département bu Mbacké ñu mën cee taxaw taxaw ci penc ndawi réew mi daasal leen ko loolee nag bokk na ci njëriñal lii nga xam ne nag moom moo di député maanaam nga daal di dem teewal li nga xam ne nag moom moo di sa mbokk yi kon nag wéy leen di abonné ci chaîne bi di Buzz 221 te ni ñu koy defee saa su ne rek di ànd ak yéen di wàcc ci li nga xam ne nag moom moo di terrain bi di leen wan lépp loo xam ne fii daal di xew rawatina ci département bu Mbacké bi nga xam ne ci la ñuy daal di yeewoo mbokk yi abonné leen da activé li nga xam ne nag moom moo di cloche de notification bi waaye itam seen li nga xam ne nag moom moo di vidéo bi partagé ko bu ko defee ñu bëri mën cee def mbokk yi nañu wéyal ànd ak yéen ba tey ànd ak yéen ba tey mbokk yi ci élection législative yi nga xam ne nag am nañu daal di dëgmal ci la di set bi kii nii Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp ko waaye itam fàttali leen kàddu yu am solo yi nga xam ne nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko ni ki démb ba muy janoo ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di taskatu xibaar yi waaye itam janoo li nga xam ne nag moo di Sénégalais yi bokk na ci kàddu yi mu yëkkati muy lu am solo di wax képp koo xam ne nag candidat nga ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi wala sax les politiciens na nga rafetal li nga xam ne nag moom moo di say kàddu waaye itam campagne ci li nga xam ne nag moom moo di jàmm ak salaam ndax loolee da li nga xam ne nag moom moo di askan daal di soxla kon nag defe naa ne message boobee nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàllale na ko dana nekk loo xam ne ñu politiciens yi bëgg a nekk li nga xam ne mooy député danañu daal di wuyu message boobee nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy woote ni ki dem kon nag dañu wëyal ba tey convoi bi gudd na lool oto yi bari nañu lool waaye itam nit ñi bari nañu lool mbokk yi dañu wëyal bii ngeen di gis nii
tey le premier jour campagne kon nag dañuy fi wéy fas yéene ànd ak yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp ci chaîne bi fii ba le 15 lépp loo xam ne xew na fi waaye itam jërëjëf gis ngeen ko noonu mbokk yi nañu wéyal mbokk yi nañu wéyal dina wan li nga xam ni moom mooy daal di xew fii ci département bu Mbacké mbokk yi ay co nañu wéyal mbokk yi kon nag mbokk yi fàttali leen li nga xam ne nag moo waral li nga xam ne moom moo di convoi bi mu di élection législative li nga xam ne nag lii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp na ko 17 novembre ginnaaw bi nga xam ne nag das na li nga xam ne nag moom moo di peccum ndawi réew jàpp ko ci li nga xam ne 17 novembre kon nag ni ki tey jii la campagne yi daal di tàmbali képp koo xam ne nag sénégalais nga waaye itam foofu ci li nga xam ne nag moom moo di candidat yi fas yéene dem ci élection législative yi ni ki tey jii tàmbali nga li nga xam ne nag moom moo di sa campagne ci day réew kon nag fii ci département bu Mbacké bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké département bu Mbacké fii teewal bi li nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko di tête de liste nationale nañu wéyal mbokk yi nañu wéyal ba tey yéen a ngi ànd ak seen fii seen chaîne mbokk yi nga xam ne nag moom moo di Buzz 221 ak tey ñu koy defee saa su ne bépp événement boo xam ne daal dinay xew waaye itam rawatina fii nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké mu wàcc ci terrain bi aussi ànd ak yéen ñëwal campagne ànd taxal tax loolu daal di dégg kon taxawal yu ñuul yooyu way tudd wala kii la woon ay way ma jamala ay way wala ba yile oh karawan ba ate mëno koy lim bari nañu kon nag mbokk yi gis ngeen ko noonu oto yi bari nañu lool gis nga nit ñi bari nañu lool waaye itam fàttali leen ne ba tey campagne bi dafay doog a daal di tàmbali Mbacké kon mu ngi noonu dañu wéyal ñu daan ànd ak yéen boobu ci suñu ginnaaw bu ci neexee jaar noonu dugg biir Mbacké Kawar yëngal gësam doog a jaar noonu delluwaat yëngal kala baax du Karim Fall dañu wéyal nee na ba pare yeewoon ci campagne sa son boobu ngay teg esaat bëgg naa wax am na de ay xibaar waaye itam lépp loo xam ne son bu neex la nag wax dëgg yàlla moom la Sénégalais yi bëgg moom la daal di daanaka léeg-léeg ma seetaan vidéo boo xam ne Cheikh Thioro Mbacké li nga xam ne nag moom mooy di campagne ci département Mbacké bokk yi réseau bi doxul de son bi ñëw